man maa la bëgg maa tay. non da nga réew. yaa jënd pour jox ma ko yaa ma yàq. yaa ma def wante yow. ku la laal daf may laal. ma ne lii rek ku la laal daf may laal am maa ko wax. yow ku la attaqué ak gerte góor laa koy dóor. mais nangu naa la. maa ngi lay fay. mais barki dem li nga si arène nationale fii. waaw sant yàlla rek xam nga nee naa ko xale yi ñu sumay rakk la ñu samay jarbaat la ñu samay doom la bis bi dafa am nu mu demee sax waaye gënoon na waroon na gën a ala daw me ndax Modou Baye Fall dama ne woon du ma gën a gore ndax parcelle la dëkk su ko neexoon tuddee ko ñeneen waaye def ko comprendre nga jël bis bu toll noonu boole ma tuddee ma ko vraiment kon nag man lu ma mën dama koy def ndax xam nga ne bi ma ko tuddee yàgg na waaye gis na suñu xol neexul woon ndax da suñu frère bi nekk ci biir waaw ñu ñëw noonu rek ñun tamit daal def noonu rek ànd ak xale yi rek xale yi gunge ma rek ñu gar ma rek ñu daal di ñëw. ñu gis ba sa kër ba ñuy préparé pour ñëw si stade bi sa xol neexul Lirou mi ngi tur la ngooj na rakam bu nekk si prison bi moom xalaatul sax muy dem mais mënut a ñàkk bañ a dem. waaw lu mënut a ñàkk faw maam. waaye nan ko ñaanal rek. yàlla jàppale ko génne ko fu mu nekk. xale bu yaru la ma ne foog ay magam natt rek du wees cat la rek waaye nag da nga koy sant yàlla daal incha allah waaw. tey ñaan yàlla ñu ñaanal ko rek. mu génn ak jàmm ku ci mën a jàpp nga jàpp ci rek. te yàlla tax. waaw ndax cat du wees. vraiment tey yow la ëllëg sa morom. voilà vraiment mbër yi. gis naa taxaw buñ ci taxaw yaay bi ñoo ngi ci. ñoo ngi ci taxaw. wax dëgg yàlla. waaw ñoo ngi dundee yaakaar daal. ñoo ngi dundee yaakaar baax. ana gars yi ñu ngi siy jàpp wala jàppuñu si. waaw am na ñoo xam ne ndax dëgg yàlla ñoo ngi ciy jàpp. ndax ñoo ngi woote. ñoo ngi ciy dox ay jéegu daal. waaw ñoo ngi ciy dox ay jéegu. voilà. lamb ñëpp la war a jàppale Lac de Guiers. waaw c'est normal. te dama bokk si lamb. waaw dafa bokk ci lamb ba pare nekk champion. gars yi am yaakaar ci moom. vraiment te gëm naa ne deen ko jàppale daal. gëm naa den ko jàppale. am nga si yaakaar. waaw am naa ci yaakaar baax a baax. ñun ñoo ngi ci li nu war ñoo ngi ci. waaw am nañ ni gëm nañ ni am nañ ci yaakaar den ko jàppale incha allah rek soobee yàlla. gaa yëpp nangu nañu Lirou monument la. da barki Demba Ndiaye. waaw ëmb nga Géejawaay ëmb ñëpp. waaw ñëw ñu sargal la fi bés. nga ñëw ba si biir stade bi tur xewal la moo waral Lirou dem ba si biir tur xewal. waaw sama xol moo fees. nee naa la sama xol neexul woon. ba pare ma gis ku mel ne Père Diaw ci kilifa yi ni mu taxawoo keroog tamit di gërëmaal seen siyam seen Babacar di taxawaay at mbëru Géejawaay su ma nee Aliou Seye na saa kees wax naa xale yëpp ay ñoom Marley ñoom Pape Thiam mënumaa lim ñëpp xale yi vraiment gis ñoom li suñu xale yi gis taxawaay bi daal vraiment sama ak ñoom roon ñoom ñëpp ñoom Lamine sama xol fees daal vraiment ma xam ne àdduna amul solo baax rek moo am solo lu waaye di jaay lu baax wàcc moo ko waaw di ñaan yàlla nañu yàlla defal jàmm di ñaan suñu frère mu gën a jàmm waaw loolu daal la ñuy ñaan di ñaan suñu rakk ji maaji yàlla may ko ndam ndax moom moo tax ñu ñëw damaa génn nii dama génnoon nii bay doogu ñëw rek jubal fii direct ñu koy ñaanal yàlla ko yàlla may ndam suñu rakk la suñu xarit la moo tax loo xam ne mënut a ñàkk faw mu am moo tax ñu daal di ñëw teewal ko ko ñaanal yàlla may manam jël Cheikh Niang léegi mu ne Lirou Diane bu ñëwee dina jooyaat pour ñëw fan tey Cheikh Niang ngi fee taxaw mu ne ma Lirou Diane indi na mbër moom bu amoon jom du indi la beneen mbër bu mu indi day teg mbëru Pikine da ngay daan Cheikh Niang moo ko wax waxul dëgg day wax lu ko neex rek xañ na la ma añee moo neex man du ma moroomam moom tuuti na ci jooyloo ma voilà du ma moroomam ci arrête nag nekk du ma moroomam voilà maa ngi ñaanal maaji yàlla may ko ndam sedd koy du nuyu sama fan si yëpp fu mu nekk ci àdduna bi vraiment gis naa taxawaay bi du nuyu ñuma borom Basson maa ngi koy nuyu baax ñuma moo Ndiaye directeur. mais barki dem ceeb bi kan moo si jàpp ceeb bi. waaw gis nga ko neex na. jën bu dëj bi barki borom Tuubaa yaa mën a door de. xam nga li mooy damay def la ko am sama xarit nga. waaw dama lay wax. waaye la yow waa Géejawaay dañu doon dara instant yi. keroog da ngaa soxla am bàyyi lépp. waaw lekk sama papa nga. lekk dong moo fay ndoon. ñaari boisson nga ma jox. lekk dong moo fay ndoon. ñaari lekkee loxo mais sa kër loxo laa lekkee. waaw maa ngi gërëm di gërëm Lat Diop. waaw Lat Diop. waaw maa ngi koy gërëm bu baax a baax. moo Ndiaye directeur ñoom Mafal. Mor Ndiaye Afia waa Amérique ñoom ñëpp Mati sama jigéen ba Mati série quartier maa ngi koy nuyu bu baax ñoom Boo Diop ñoom ñëpp di nuyu waa diaspora bi bàyyiwuma kenn France di nuyu ñëpp. man ceeb bi laay jooy kañ lay amaat non ceeb bi kañ lay amaat Lirou.
xooñ bi man xam naa ne ceeb di nuyu itam Mansour Kassé barki Serigne Bamba ca Amérique di ko nuyu bu baax ba di nuyu waa Amérique yëpp waa France ñëpp nuyu man de ku defar Dakar gi laa bëgg a laajte kan la kër liiroo neex barki Serigne Bamba moo tax ceeb bépp yaa ko lekk ba pare sàcc boisson yi lekk ba may jël boisson def ci poche bi waaw noonu la def bi mu ñëwee de nee na sama kër papa laa jëlee boisson waaw bi si bopp Olivier nag di jaale Pambaay Asi Pambaay yaayam dafa wàññeeku fa lañ jóge léegi sànq yaayam dafa wàññeeku tey lañ ko doon ñaanal ñoo ngi ko koy jaale bu baax a baax di ko jaale wax suñu bopp fa lañ jóge nii léegi sarax sa lañ jóge ci fan yi am na benn vidéo buy circulé waat ci TikTok bi lëmbe loolu yéen ñaar est-ce que yaa ngi koy yëg gis nga vidéo booy dafa yabaate mooy bi armeel waa armée dafa yabaate mais liiru waaw maa ngi nuyu defal nga waa Géejawaay lépp waaw bu grâce wax defal nga waa Géejawaay lépp xaaral defal nga waa Géejawaay lépp am wuyu ma kaasal nga waa Géejawaay lépp dama wuyu mais da nga war a kaas waaw di ñaanal xale yi nekk Géejawaay yi am combat yëpp yal na leen yàlla may ndam suñu làmb ji jëm xale yi yàlla ñëpp yàlla na ñu am combat Géejawaay yal na leen yàlla may ndam ci Tapha Tine ci na mu toll booy bu ma tax a wax lu ma bëgg toog man xam nga lu ma ragal a wax toog fay jooy Tapha Tine na mu toll